rahmaani rahiim mbokki xaritu téléspectateur yu 2S ak képp ku ñuy suivre ci mais ñi ngi leen di nuyu ñi ngi leen di ziare ba tey ci 18 safar màggal gi nga xam ni moom borom Touba moo wax ni ñëw leen ngeen santale ma yàlla tey tamit ñu ñëw si seet ki nga xam ne kilifa la ci yoon wi ñëpp ràññee ko ñëpp fonk ko ñëpp bëgg ko itam muy Serigne Modou Abdoulaye Mbacké bokk ci njabootu Cheikh Ahmadou Bamba ak njabootu Cheikh Ibrahima Fall ñu war a waxtaan ak moom nag tey ci yoon wi waxtaan ak moom tey ci bés bi fekk nañ ko fii ci këram itam ñuy sant ak ngërëm ñi nga xam ne ñooñu fi dalal waaye tamit ci disponibilité am ndax heure bi ci bés bi ñoom ñëpp dañuy ñàkk jot waaye buñ ñu mayee opportunité bi rek dañuy wane ni bés bi moo ni toll ñu ngi leen di saarewaat bu baax sëñ bi di sàkkuwaat ñaan di la nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax xam naa damay bàyyi kilifa gi mu dékk le micro su ko defee ñu mën a laaj ak tontu rek mu waxtaane tey ci bés bi jërëjëfati. bismillahi rahmaani rahim a'uuzu billahi mina shaytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa durriyataha mina shaytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun bismillahi rahmaani rahim ñoo ngi nuyu mbokki taalibe yëpp ak mbokki jullit ñëpp di leen ndokkeel ci bis bu tedd bii bis bi nga xam ne amuñu benn bis bu ëpp yitte ci ñun ci bis boobu muy bisub Seexul Xaadim bii nga xam ne liggéeyam bu mag boobu nga xam ne moo xeetali mboolem mbindeef yi xeetali mboolem jullit ñi rawatina mboolem taalibe yi muy bis boo xam ne ci baaxu suñ borom ak ci yërmandeem ba mu jógee fas yéene dem liggéey boobu te mbindee fi rek tax mu def ko mu doonoon bis bu tiis muy bisub tey bii bis bu tiis ci yoonu murit di bis bu metti woon lool bis bu ay xar kanam ñëkkoon lool waaye nag bis boobu bis bi fay na ko muy bis boobu muy génnee Mbàkke Jolof di dem di liggéey li borom bi ci digalum diggeek moom ci xeetli askan xeetli mboolem jullit ñi muy bis bu taroon lool ci moom bis boo xam ne ña ko fekk woon ñëpp bu ñu fekkewaatoon bis bi ci saxir danañ xam ne wal su naa bukki fay na mbaar ja ndax bis boobu lam ca wax nga xam ne moo ko waxal boppam rek dafa daw yaram lool xusuur yaa xalaat wa ani tafaraxat li batti la si anhu madiyu xasiru daane sama kër tas na te wax na dëgg bis boobu ba muy dem te wax maam Cerno Birahim ne ko na nga toog fii àggale fi nawet bi li fi des ci nawet bi ndax ci waxtu nawet la dajaloon dajeeg ren itam muy waxtu woowu daanaka ci nawet mën na ko na nga fi àggale nawet bi su nawet bi àggee na nga toxu ci kër gi dem sama kër yi ci réew mi yëpp foofu mën na rawalee njaboot gi nga dem fa kon loolu mel na ne kër gu tas la woon tàqali ko njabootam itam waaye suñ borom mi nga xamante ne maa turukali wacci la ax la foofu laaw la yoon bi sens lépp loo bàyyi ngir yàlla suñ borom wutalal la ko lu ko gën këram googu tasaaroo woon tax na këram yëpp dajawaat na njaboot googu tasaaroo woon tax na njaboot gépp dajawaat na ci liggéey bu rëy boobu nag la nga xamante ne nun moom la ñu ci fàggul moom daa doy sëkk ñu santee ko muy yanul la aw tiis yanul la aw métit yanul la ak texee di ëllëg ngir coono mu toggoo ko ngir mucc ca loolu daa doon sëkk rawatina nag mu dellusiwaat nag sant woote ak cant goo xam ne dañ ko ci santle borom ci bis booboo te ñëpp xam nañ ne du woon baax ci mbindeef bis bu muy jóg di toggoo ci ab coono mu di ko def bisub cant kon kooku moom xamoon na la ko suñ borom di may ëllëg tegoon na ci loxoom ba noppi bu mu dellusee mu ne nañ ko santle boromam ci loola kon mel na ne la gënoon a métti dañu ko yenn la gën a neex mu wooñu ca te képp ku sant nag sa bopp rek nga sant loolu bu ko alxuraan di wax ku ne xam na ko ndax yi ñu fi dajal di ko def yëpp ci suñu bopp rek lay delluwaat kon nag mel na ne la gën a la doomu aadama gën a attan gën koo man donte jafe na muy sant ñëpp xam nañ ne naqariwut ñëpp xam nañ ne sant lu neex la loolu la ñu woo la metti woon nag moom mu yenn ko moom dong te ba muy dem de amoon na jàppandik ñu mën ko boole kenn ku mën a àndal dem manoon na itam bu ma demee na ma fa ñëpp fekk ndax na ma ko defoon ci gànnaar
nit ñi lu ne mu deen ko jar ñu di ko fekk bu ko waxoon ci géej géej te nit ñi fekk ko fa waaye lépp lu metti lu ne dañu koo teggil lépp luy ak cant lépp luy bànneex lépp loo xamante ne bakkan àtt na ko mu bàyyi ñu ko kon nag loolu bu ñu ko defalee war nañ caa def luñ mën ak luñ mënut ngir santalee ko boromam li sëñ Cheikh Mountakha di wax ne bala ñu koo santale borom dañ koy sant ba noppi moom nga xam ne ñun ñaari cant lay doon dañ koy sant ba noppi wëlbatiku nag jël cant googu jox ko mu santale ko boromam kon nag loolu rek moo fi dajal taalibe yi moo tax murid yi ci def lañ man ak lañ mënut te it mu jar ko lool ci ñoom ñoo ngi sant nag mbokki taalibe yëpp ndax Cheikh moom la baar daa wax naan taalibe yi lépp ñoom la mboolem lu fi daje ñu def ko fi lépp moom te am na baat bu Cheikh Ibra daan wax boo xam ne baaxuwut sax ñu koy wax ci lu ñuy tasaare waaye da daan wax ne képp koo gis mu ne ca kaw wala ko tax ne ca kaw loxoy mbokkam néew na ca ba amu ca mbaa néew na lool wala lu mënee su ko mën a tasaare waaye kenn ku ne da nga cee teg sa bët kon nag taalibe nañ leen sant bu wér a wér di ñaan sëriñ bi lépp loo xam ne dëgale na ko ci mbaa mu diggee ko ci suñ borom may ñu ko bañ jot ca loola ci barkeb Cheikhul Khadim te njàgg ko fekk lool mu dool wér gi ak kattan gi jërë ngeen jëf. salaamaaleykum mbooloo mi yéen waa télévision DTV kër gi ngeen teew lañ leen bëgg a leeral maanaam li nga wax lañ bëgg a dëggal da nga ne ñëw nañ ci kër sëñ Modou Abdoulaye Mbacke surtout Cheikh Ahmed Bamba ak maam Cheikh Ibrahima Fall ma dolli la yokkal la tur wi Cheikh Mouhamadou Abdoulaye Mbacke waajuram bu góor sëñ Cheikh Assou Fall moo ñu daa wax naan baleen Moodu dee leen ko wooye Mouhamadou Abdoulaye Mbacke waaw muy njabootug sëñ Cheikh Assou Fall sëñ Cheikh Assou Fall sëñ Basirou Cheikh Ahmed Bamba soxna Assou Fall sëñ Cheikh Assou Fall soxna Assou Fall soxna Assou Fall maam Cheikh Ibrahima Fall muy jëmm joo xam ne teew gi ngeen teew fii tey jëf ji ngeen jëf fii maanaam liggéeyal ngeen sëñ Touba ndax li tax ngeen liggéeyal sëñ Touba dañoo nekkoon Kaolack ak waajuram sëñ Cheikh Assou Fall am génn góor gu màggat guñ doon wax góor gi mët sàll mooma da doon takk ndiggam xooge woon sëgg mënta siggi bu yelwaanee lu mu yelwaan jënd ko ay ginaar ak i socc ñëw jox ko sëñ Cheikh Assou Fall nit ñi ne ko waaw lu toll ne sëñ Cheikh Assou Fall nga xam ne mbàkke bu dee oor mooy jamaa bi koo xam ne tey war ngaa dem ci moom boo bëggoonum xar sax mu jox la ko ngay yelwaan di ko jëndale ay socc ki ginaar di ko jox foo ko teg mu ne ci ndigal ndax waajuróom wa sëñ Basiiru daanañu wax ne ca xay ga ndaxam moo fekkiwu leen jamonoy sëñ Touba ñu ne déedéet bëggoon ngeen koo liggéeyal lool ñu ne waaw mu ne kon daw leen ci seex sama mos mii képp ku liggéeyal seex Mbàkke sama mos mii di Seex Assou Fall liggéeyal nga sëñ Touba ku mu gërëm sëñ Touba gërëm na la loola moo nekk ci sëñ Mouhamadou Abdoulaye Mbacke mii kon mel na ne tey liggéeyal ngeen sëñ Cheikh Assou Fall liggéeyal ngeen sëñ Basirou liggéeyal ngeen sëñ Touba liñ ciy dolli nag mooy ñun ñi nga xam ne ñooy mag ñi nekkoon ak baayam waa juróomoo sëñ Cheikh Assou Fall yal na yàlla dolli leeram dañ na ñaari xelu yi moo fi ne xelu ñëw ak xelu ñëw ndokk nag biñ xeloo ñun ñëw ci sëñ Modou Ablaye mi di ko déggal képp ku di jullit di ñaan yàlla guddal aw fanam yàlla yàggal ko fi lool njabootam gi yàgg ko gunge ñu ngi gërëm sëñ Cheikh mi nga xam ne tey doomam la te xamewuñ ko lu dul ak taalu bi di ñaanal ñëpp fan wu gudd ak wér-gu-yaram di sàkku ngeen ñaanal ñu ko yàlla rus ñu ci yàlla yàggal ko fi lool mooy Cheikh Mouhamadou Abdoulaye Mbacke moom sëñ Cheikh Assou Fall moom sëñ Basirou moom sëñ Touba. waaw ñu dégg ko micro rek mu defal ñu ñaan ndax loolu itam bokk na ci li nga xam ne dafay baax lool. donc ñu tàllal loxo yi rek mu ñaanal ñu moom sëñ bi. amiin. قلوبنا على التودد بلا تنازع ولا تقاصم ولا تدابر ولا تنافر حتى نصير مسلمين ربي يسر ولا تعسر ربي أعين العبد يتم القصد